ñi ngi woote mais mënuñ dugg donc numéro bi 77 la 433 71 71 comme mënu leen dugg ñun ñu wax ci leneen moom mooy affaire Bijou Ngoné ak ki nga xam ne moom moo di Mbathio Ndiaye ñu bëri nañ Bijou Ngoné non garaawul on passe à autre chose Bijou Ngoné ak kii nga xam ne moo di Mbathio Ndiaye gis nañ interview bu Bijou Ngoné def wax que ni Mbathio Ndiaye li mu wax yëpp du dëgg que ni moom Bijou assumé ne li mu wax que ni moom bi mu ko woowee téléphone moo wax ba saaga ko beneen bi aussi moom mooy bi Bijou papaam gaañoo Mbathio Ndiaye 5000 la ko dëj léegi ne koo xam ne 5000 nga ko dëj moom problème moom du xaalis quoi moom ak Mbathio Ndiaye 5000 francs la ko dëj la ko jaale 5000 francs la Mbathio jaale Bijou Ngoné jaale bi Bijou Ngoné waaw d'accord léegi nag cooli mi ngi ñaaw ci diggante Bijou Ngoné ak Mbathio Ndiaye interview bi j'en suis sûr peut-être seetaan ngeen ko peut-être seetaanoo leen ko ban aperçu ngeen am ci problème Mbathio ak Bijou Ngoné problème Mbathio ak Bijou Ngoné kon ba tey jeexul ñu ngi ciy waxaat ba tey problème xaalis waaw dem ba dëj am ci 2 millions yi waaw 2 millions yi waaw police sax amoon na ci police am ci yoon dem nañ ba police am ci yoon xanaa police dana atte mënuñu ne atte léegi après ñoo énervé waat nit ñi mais Mbathio Ndiaye ak Bijou tam moomu nit ñi de ndax nag ba ñuy joxante seen xaalis ñoom ñaar xam nga nit ñi fekkewuñ ko tey ñu ngi fi andiwaat problème xaalis boo xam ne ku nekk di ci participer déjà man seetaan naa Bijou Ngoné xam nga seetaan naa Bijou Ngoné dégg naa kàddu yi mu wax mais ba tey dégguma Mbathio première fois bi laa ko dégg mu génn te pourtant Mbathio Ndiaye moo njëkkoon a génn sax annoncé affaire ba nit ñi yëg ko parce que moom laa ko déggee dernière fois te muy dem ci man ci Bijou Ngoné laa ko déggee mais wàllum xaalis 1 million 2 millions dem ba papa gaañu 5000 francs ko dëj pour man ñoom ñaar waroon na noo bañ a egg ci foofu xam nga tax loolu parce que lépp liggéey moo ko andi ndax ñoom ñaar ñëpp ay femme battante lañu kii ngi liggéey fii da nga organiser kii bëgg a participer wala kii bëgg a defar kii wala kii bëgg a defar lii yaakaar naa ne xaalis war leen war a boole beneen bu fekkee Bijou Ngoné moom moo yoreel Mbathio Ndiaye xaalisam na ko jox jàmm na ñooy man loolu laa gis bu fekkee Bijou Ngoné moom moo yoreel Mbathio Ndiaye xaalisam na ko jox jàmm na ñooy su fekkee Mbathio Ndiaye tamit la ma expliqué woon la fois mooy dama dem ba ci biir laaj ko xaalis mu jox ma li desami li est-ce que tamit am na yoo xamante boo ci duggee ñoo joxe sa xaalis même boo arrêté biche yi nga gis dong di dem biche yi exemple laa lay jox tey boo waroon dem tey jii fu ci mel tey Kaolack ci biche inscription yi soo demee ba yóbbu sa xaalis nga inscrit bu la waxee ne la bis ba 11h lay dem 11h fekk la bis bu départ da ngay perte sa xaalis on dirait que comme dem ngeen ba tollu foofu ba seen diggante yi ñaar wees na foofu yëpp mu yëkkati moyen jox la yaakaar ne léegi war na ko mën a négocier mais pas yéen ñaan ngeen àgg dem ba police convaincre ku mu tudd ñu convaincre convocation am ci mu plainte convocation am ci ngeen dem ba wuyu ji ñëw toogaat woowaat seen site bëgg a ñëw wax ci loolu parce que pour man xaalis jaru ko beneen bi mooy koo xamante ni sa waajur génn na àdduna mu def pour na tout jaayante ñëw andi xaalisam jox doonu lu ñuy xeeb parce que gis nga moom déegi moom challenge rek la kër gu ne lay am comme te dem na ba jaale ku la jaale sa nit la pour man seen affaire xaalis yi ñoom ñaar ñii li war leen boole Mbathio Ndiaye plus am na loolu moom Bijou Ngoné plus am na loolu pour man war na la mën a waxtaan ba li yëpp war ci am parce que Bijou Ngoné xamal ma ko ci lu ñàkk fayda déjà démb nee na li muy fi muy communiquer Mbathio dafa communiquer bokkuñu nee na ñoom école bay bokk classe kon ça veut dire que chaque jour koo bokk te école moom bokkoo classe chaque jour dekk wan beneen bi mooy di coow li di bari actuellement déggaatu na Mbathio Ndiaye Bijou Ngoné leen dégg parce que moom moo def sorti génn wax la nekk ci moom parce que bële passé kii moo génn kii génn toon kon mën nañ xaar beneen sorti Mbathio balaa maa gën a mën a suux ci wax ji dem ci wax ji man tamit il faut ma xaar sotti Mbathio ñu xam parce que nit doo doon benn nopp Mbathio génnoon na wax kii génn na wax ba tey ñoom ñaar seen kàllaama yi bokkul ba pare damaa xam kii d'accord te insha Allah rabbi jodi naa leen tegal lu bés tàkk si table si entre Bijou Ngoné ak Mbathio Ndiaye man balaa mu doon neex sax nga jël fii caméra dem jëli Bijou dem jëli mu jeex tàkk waaw d'accord est-ce que doo ko jox waa Régis ok d'accord c'est bon ñu wax ci Mbathio Ndiaye ak da ngay wax ci kaawu Mbathio bi wala waaw bu dee day dugg nga génn jël ko mais balaa nga koy jël nga wax ci kaawu Mbathio bi moom mooy que ni interview bi Bijou Ngoné def wax na sax ba wax que ni moom moo gën a rafet Mbathio image c'est-à-dire am na sax ci commentaire yi di wax naan Bijou day fàttali photo Mbathio Ndiaye maanaam Mbathio amul image bu rafet day am ay marques yu bëgg publicité sax moom da ko daan doxal mais ñun dañaan ko non kooku image am baaxul ak suñu produit muy mel ni Bijou mi ngi defante waat ak kii di Mbathio Ndiaye jëm wëri waa xam nga Bijou Ngoné ak Mbathio Ndiaye dafa nekk diggante boo xam ni ba mu déparé ku leen xam daf si waroon dox jàmm parce que kenn ku si nekk dafa am lu mu lebal moroomam te leble bi Bijou ëppale ci waaw Bijou ëppale ci parce que chaque instant Bijou la ñuy gis mu indi Mbathio Ndiaye
di waxtaan ak moom si yu bëree bëri du dëgg ba pare côté Bijou booy seet tey côté Mbathio Ndiaye côté Bijou Ngoné moo ëpp lu muy apporter daal parce que loolu yàlla moo koy def ëppalante yàlla moo koy def ba pare Bijou moo nekk ci loo xam ne Mbathio daf ko soxla Bijou soxla na Mbathio soxla na Bijou mais Mbathio moo gën a soxla Bijou Ngoné oui parce que bu fekkee ne boo weddee ni Mbathio soxla na Bijou Ngoné seetal ay moroomam yépp ak li Bijou di créer di ci indi ay moroomam ñu di ci bokk te loolu bu ci Mbathio bokkee mu gën ci moom am na wala amul plateforme bu mu mën a nekk bu fekkee Bijou Ngoné dugal na loxoom ci moom day baax pour moom am na wala amul léegi moo tax seen coow ba mu déparé dañ ko waroon arrêté ba pare bi ñu déparé ma dégg Mbathio Ndiaye wax laa ni Mbathio bu amoon conseiller du génn wax si Bijou dara day noppi bu ko yoraloon fukki million lu tax muy noppi non xam nga lu tax muy noppi li ñu lebalante ñoom ñaar moo ëpp loolu danga may defal xaw ma naka baas xaw ma du dëgg waaw léegi kii naka la tudd liggéeykatam yépp nekk dem ci chantier yi amul benn liggéeykatam bu fa nekk mu ne la defal ndànk ñooñu ñëw ma ñëw defal la ko est-ce que jar na mer te tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi li ñuy fay ci baas yi yow fayoo loolu mais ni bii su defee interview jàpp ni day mel ni kuy fàttali Mbathio Ndiaye démbam waa xam nga maa la gën a rafet waa xam nga xuloo bi maa ak yow du man ak yow yooyu noonu man moom interview bi man jàngat boobu rek laa ci am mu ngi mel ni Bijou daf koy day remettre Mbathio Ndiaye à sa place que ni du ma ak yow sa image rafetul yow sa lii génnoon na fi sa nangam amoon na fi dëgg la man foofu laa déggee sa communication ku ko def di nga xam Bijou fan la communiquer fan la jëm wax na ko régleel du man ak yow dama ne xuloo bi laa wax de xuloo bi ci loolu la déparé voilà mais tey su doon Bijou Ngoné mun naa ko conseiller dama koy wax bu mu tontu Bijou warul woon génn daal xam nga non kii bu ma ko tontoo yamu ñoog man ak moom lii la karab bi nga tontoo ngeen yam loolu yëpp waru si woon bi ngeen tontoo xoola bi mu tontoo lañ yam d'accord tontu bi dafa ko waroon teg fee mais xam nga jaañaa dafa am ñoo xam ne saa bu ay di taaj dafa am ñu koy jafal gis nga diggante boobu jafal ay waru ci woon a am d'accord wax dëgg ma annoncé ko d'accord Weuz malheureusement émission c'est du buzz dañ koy arrêté fii parce que tout à l'heure dañoo am direct léegi nii jaru ngeen ni zappé jaru ngeen ni pousse parce que Weuz mën nga ma fàttali signature de contrat des managers surprise d'accord donc mbokk yi ci wàllum làmb surprise bi ngeen bëggoon xam ci Albourakh Events tout à l'heure bu ñu jógee léegi ngeen gis direct bi làmb ji ngeen bëggoon mu am ci réew mi moom la leen Albourakh Events di may nii direct ñaari managers yi ñëw nañ waa kër mbër yi ñëw nañ donc bu leen pousse bu leen paas